عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokki jullit yëpp yéen mbokki taalibe yëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm itam dikk nag tey màggal gu mag gi nga xam ne moo jëm sunu kanam te ñu di ko wax màggal gu mag gi te ñu ne ñu wane na borom doole na ko ci mooy na bëgg a leeral bu wóor fi nga xam ne fi la màggal gi sosoo ak li ci dikk loolu li ko ci indi yàlla def na Tuubaa ji Sëriñ Tuubaa bi ko santee juróom-ñaari at la ko yàlla may mu dëkk ko fi ak lu juróom-ñaari ma war a tolloog ama jëy sëriñ ba mu dikkee ba ci biir Ramalaana muy def lu ci kaaf ci jàkk bi nga xam ne tey mooy jàkk bi Sëriñ Mbàkke ma dina defaraat ci jàkk boobu fi la ne di fi def lixtikaaf Rasuulullaahi sallallaahu taala alayhi wa sallama sooye ko ànd ak gaay yi nga xam ne ñoo di àndam te du tàggu ñoom ba mu doon gisee nag di ci yëpp nag daal di jëm ci bëgg a bokk ca gaay yooyu di ànd ak yonent bi xamal ko ne ko loolu day dafay lu jafe ngir ñu ngi ci ñu ànd ak man day seen deret la ñu tuural te tuur deret moom muy ñoo tuur deret la gëstu ko santaane lan lu mën a may bokk ci ñoom lu jafe lay doon loo xam ne des koy yëm te du ko bokk ak kenn te da koy rafetal ba mu jeex mu door ko mën a am damay bëggoon dinaa toll nga ci ñetti weer képp moo waratee nga mën a nekk xut bu samaan ndax kenn du ko nekk ci teew mooy ñeent fukki at te ñetti weer dox sa diggante ñeent fukki at mën naa laa tegal ñetti weer yi bu suuf tey daal lay def ngay xut bu samaan mu xaaral ko ne ko loolu rafet na loolu neex na waaye sama jënd na ko te waaye sama bëgg mooy mbooloo ñu ngi ànd ak yow mu bokk mu xaral ko ne ko ñoo ci boole day dafay diis ngir bare aana ku toll fii nga toll ma feeñoo ko nii la la feeñoo mu baga ci bëgg dara lu lay bokk ci waaye lay tax mu bokk ci nag li nga ko ko yonee dafay dem ba nga xam ne dañuy mujj dunduñu ko waaye kon dafay yàqu waaye kenn ku ko yone yóbbu ko ma bokk ci amagul kon nag dañoo sañoon yow doo ci tàbbi ngir am nga ci man ak cofeel koo xam ne cofeel ji nëbb wut te du ma la mën a dimbali nit tax mu war a dimbali ñu jàmm te du ma nangu it kenn jàmm ngir kenn mu ne ko man daal damaa xamul liggéey ma yàlla lan lay doon waaye it sakku ma ko day xam ne attan ak lu dul attan waaye li ma mën a wax daal mooy ak li mu mën a ñan bu ko réew ji attanee daal sama jëm dëkku la ko ñu ko baax na kon nag li may xamal moo di li mën a ñaan nangul naa ko kon nag ñu seetul dara lu yaatu dëkk bi génn ko ñu koy gàcce nañ nga ak senooni jamono te yii bii dëkk aarees la ko ba aw xay dina fi fekk yii ku dee di ko la génnal dëkk mais may saw bés ba mu waree rek daal di jëm dëkk dem Mbàkke boobu toog dafa naa ne sawal la fa am seen xiiba si suy higéeg muharram safar di koy jàpp rëbb daaw bi ñu suy gënee te fukki fan ak juróom-ñett kero ba nga xamante ne sëñ bi dafa ci dem na Ndaas morom laa xaral ko ne ko yebal naa ñu koy jàpp ci biir dañu ko bind ay waata woof ay weer yoon dikkut sëñ bi dafa ci xamal ko ne ko benn bataaxal bu ma sëñul bu koy woote mu si jot bu ne ko yow di jëmmee ne fa moom nga bàyyi ko waaye nag ndax jàpp nga ne ku koy woo dana wuy si mu ne ko nattab lu ñu ko mu ne ko kon nag dangaa sant chargé ba ci jëm fu leen si météo garaaf fekk ñu toog fa ba ci waaru ëllëg bu leen fi fekkut nag fu ñëwee koo fekk fu mu ne ba mu ko defee
sëñ bi rëwaat na loolu ma ne loolu dugg saxaar wàcc Louga buur bi ñuy wax sëñ Omar Ndiaye te mu rek moo ko jox fasam ñoo ko yaxala ñetti at ci rek ñoo ko war a tërëf waaye tërëf sax du ko def mu war fas yéene topp guddi gi ki ñu ko boolee nag mu war ko woon yoon wi dina am ak loolu dem ba ci yoon wi mu ngi man tàyyi na tëdd boole ko ak benn pël mu doxal pël bi tuuti pël bi ñu gëstu ko bi gisatul te mu ma nekkee def dara ru nañ fa bàyyi fa fii ci yoon rek di wax ba jamono yi ñu dafa jag mu yeesee fekk na sëriñ bi génne na yére yi yëpp ma nga xam ne dem rek a ko waral bu ñu jàkk ji di julli woon sëriñ bi ñu ne ndax ceerno yo seegut ñu ne ko déedéet waaye dañ ngaa saa sëriñ ceerno yegg si na moom sëriñ ma gis ko waaye ko ñëw ko mu ne ko waaw mu ne ko kon fa waa ba noppi ànd ak ñun dem ci kër ga ceerno di ko bëgg a nekk ay yoon ba mu demee dugg buntu kër ba mu ne leen bit ñu lee ilee sa indi la mais maa ngi bëgg dugaat ci kër gi te sama borom xamaloon na ma ne sëg dugaat ci kër gi aram ma ne ko def waaye bi ngeen bëgg taxaw ci ëtt bi ceerno yi bëgg wax ak mu ne ko bu ma yàggal dara jëru ma wax ceerno li nga la bëgg a xamal moo di bés bii ca ngoon bii ca ngoon ba nga taxawee ak waa bi ak ceddee ci Louga ngeen di wax nga taxaw ci lu mel ni ab bett ndar du am daan jëf bett ndar xoolal xool yi doon dox ci say tànk ne ne wóor maa ngi doon jàkkaarloo ñoom ceerno di mo sànn damay liggéey yi daw sama njaboot bi rek war a dénk ci na ngeen ak foofu ne tey ci biir Sénégal ba yàlla ñëwal wala la dafa dem daal lay wane it ni joo ba ñi nga xam ne xala sat sandro la dafa war a ko sunu borom daal di booy ëxlu bi ñu mës a teqay ko ñoom wala ñooy sababa doomu adama dootul dara fi moom kenn mënatu ko ragal ku dul yàlla kenn mënatu ko gis loo kenn ku dul yàlla mënatu la ñëw ci tamit ngir loolu rey nañu ko jëttam te bëgg bokk ci ñoom rek ku tax a jóg bu ñu ko defee ñu daal di ko yóbbu bu ñu ko yóbboo soo xamante ne bis boobu dël si la dana ñu farangal fa mu ne yóbbu ko feneen fii bi ñu ko tegoon lu fi jóg fi jógee metti métt bu bis boobu dël si daañu ko dolli fi di ko fàttaloo jóg jëm mu topp ko ak ñoom ba juróom-ñaari at yi mat juróom-ñaari at yi nag bu matee ci la ko suñu borom wane nañ ne ko sa liggéey yàgg na liggéey di jiwoon dafa nga ko fii kat jaarale nañu ko ci ay barab yoo xam ne yonent bi def ko aw ma lu ma lay julli lu weesu lu mu bëgg a dikk rek danaa la ko wër mais naa nga bi ñu ñëw nag dana wër dana pare xam na tàmm guñu ko daane de goo xam ne bu ñu seex ci biir tàmm nga wax na ne maa ngi gis lu mu xaral yéen yëpp fekk nañ ci fu bëgg koo génne ñoom leen ndax ndigalal sa borom ngeen am na ñu ko déedéet mu ne ko soxla ko ma ne ndax laa ñëpp fekk na ko fa bëgg koo génne ñu leen ndax ndigalal sa borom ngeen andi mu ne leen déedéet ñu leen soxla amul lu may rek jenn waaye nit ñi sëq ci ay bagam nit ci cëpp ne rek ñu ko demal ci sëb liggéey ba mu ko jeexoo muy soxla bi sa ndem ñëw ci liggéey ba liggéey bi sotti bu liggéey bi sottee nag xam ngeen baaxul yàlla ak lu mayam ak ñàkk a jeexalam dara daal di koy xamal nag ni ko loola taxaw la jóg moom waxaalee su ko mayees na la ko nag waaye itam nag li ci dale dafa dinañ tukki bis bu gisatee ci àddina yàlla wóor ne danaa la daal di pay gone yi ma pay bi ñu nga fay doxal naa ko mu topp loola mu di yàlla di ko defanteeg moom ba bii mu ñëwee ci njaarim nag ñu door a woore nit ñi yéen daal li ma yàlla defal sama cant bopp mënu ko jot bëgg naa nag képp koo xam ne sama mbokk sa dëgg loolu ma sant yàlla ci saabu waa bis yi fekkatee ci kaw suuf sababa si loolu tax na am na ci taal bi yu may ñoo xam ne sax ñoom bàyyi woon nañoo tërësi ngir ne yow Sidina Ibrahima defarul leen dara kon moo leen defal ba tax na kon bis bi xam nañ ne ginnaaw mooy bisam wala ñoo ren di seen xarit tërësi ba ñu sax ci suñu ndaw ak tërësi yaata suñu dégg ñëpp di ko tudde kon ma koy santaane nag daf ne képp koo xam ne ci bis bi fekkati nga la fi barab lépp loo mën nañ ko ci def li nga ci jëmum ba ci dara fu fi kat rek waaye kon
dina ko jëf bokk na ci nga xam ne te bis boobu jàllee sunu borom wax na ko dafa nit ba liggéey ba àggee ba mu reetee ñu bi xanaa fa nekk ne ko ba ñu Israël ji nga jamonoon seen yëpp kenn ku ci rek am na kër ci sama am kër ci àjjana doomu aadama ñu ne da koo am waaye moom di siin kër yooyu yële ci àjjana yëpp may naa ko rasulullah yi ko wax ba ko rasulullah yi waxee mu sant ko lool gërëm ko lool doon la ko faraat joxaat ko addiya ñu ko nit joxaat naa ko addiya delloo waaye rasulullah dellu ko nangu naa ko ci biir nangu bi lépp lu yoonu addiya waxuma aji day bi ji am nga ko ci wala waaye bi nga ko amee ba àggali yëf yi day lu jóge woon ci man keneen dara lu jóge ci man jël seet ci man delloo naa ko ñu ñaan ko ne ko kon nag dangay dem jëppee ko ba yegg ci bis bu mujj ba ku ñu ci bind nga xam ne desee bind bi boobu waxoo ko na table waaye man ñi ànd ak man ci ñi ci suñu ndigal topp ci sama gannaaw bu ci kër goo xam ne taxul woon ñu sàkk ko loolu rus naa ko jëmbaraaw soo kër suma ñëw loolu lépp dellu ci moom ci di ak sant yàlla rek ak sant yàlla loolu nag moo tax ñu sant ñëpp ñu di ko santale sant googu nag ginnaaw weesu na loxal boobu mënatu ñu ne ñun ñi nekk ci jamono ji kenn ku ci ne ñoo ne jàng ci na boobu ba fekkoon ne sa wàllu bopp sëpp nga sant doo ko sant doo ko mën a jeexal kon nag bu ñu doon dara ci suñu bopp xanaa nga xam ne jëfam rek ak ñu mayam ci leen tàbbi ci biir boobu ñu leen sant la ko sant boobu dara war na yomb fépp fi ab jullit nag te xam ne bëgg nga lu baax loo xam ne dana la jëriñ ci àddina jëriñ ci àllaaxira xaj na ci bàyyi sëñ Tuubaa bu ñu digle yooyu ko yàlla may loolu kenn nekkal lu ñoo gisee nag ñoo di leen xëri saa su ne ñu ngeen ci ñëpp ci ànd ak pëstéef te ku nekk boo ñëwee loo bëgg nga fas ko fi ñu ne leen ñu nekk su dama lu leen dara te xam ne lii mën naa may kenn la nga bëgg moo tax ma di ko wax foofu day rayo nag man ci wax ji biti ji moom war a gor la te képp koo waxee bëgg ci sa bopp dara rawat ñoom ñi nga xam ne ci ndigal li ñu ci digal yi soog seen yëpp ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk ci Touba bu ñu dagg paas yi ñu fekk si ñu la jàppale dañu war a gën a jóg mbaa ñu war a gën a bëgg lu baax wala ñu gën koo yaakaar ñu wóor ne kenn ci ñoom dal laanu yàlla dañoo dimbale ñu dëkk fi ñu nekk ci farixa dina fi fekk si waaye kon nag ñu li fi war la ñu dox suñu diggante bëgg paas war nañu cee jëm mooy ku fi taxaw war nañoo fexe ba nga tàggoo ëppul ci waaye ba kenn ngay jëm dëkk bi ci wàll bu ñu doon nag ñu gën ko lekk ak naan ak toppatoo la ba léegi ci war a ci wax ni loolu lu war la loo xam ne loolu ñu nattal la wàll bi ñu war loolu ko fi def ñu itam ñu ngi dikk ak ñu ñuy fekk si ñu ñett tàngoor ci tax def ci rek moo amee lépp ci la moo bokk yaakaar te ku nekk li koy sonn moom nga koy sonal kon ñun ñoom am jom ci góorgóorlu ñu itam ci li nga xam ne suñu war a dara loolu ñu ñooy ndimbal li nga xam ne moom la ñu yàlla dimbalee fekk si bi mooy li ñu yàlla dimbalee kon nag loolu xam ne rek ñoom ñuy digg ñooyam